السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci weer wi ñu jóge di leen baalu àq bu baax di leen baal àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam naa ni tey nag kàddu gi du bari ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa yi nekk ci koñ bi yëpp di ci jiital suñu papa imam Alhaji Diab Sène ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziyaara ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yàlla defal ko wér ak sutura ba lépp mission bi nga xamante ne am na ko yàlla jàppale ko ba mootale ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu suñu baay yu tedd yi fi toog suñ ci nuyoo suñu papa Andala Thiam nuyu suñu papa Modou Kane nuyu suñu papa Chérif Sarr mi nga xam ne léegi la fi jóge mu yóbbaale géew ñi nga xamante ne ñoo fi teew ñëpp ak suñu papa Thierno Sène mii di door a nuyoo si ñu ngi koy nuyu bu baax papa di la dalal jàmm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla guddal seen fan yokk seen wér gis nañ taxawaay bu baax si koñ bi donc papa yal na yàlla guddal seen fan bu baax a baax
ba ngeen fekkee njëriñu njaboot yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu itam suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe muy sëriñ Haj Malick Kandji ñu ngi lay ziar ñu ngi lay bëgge bu baax a baax di nuyu sarak bi sës yow rek te rëkku la muy sëriñ Habib Mbaye yàlla di suñu sëriñ di suñu xarit di suñu soppe di suñu féete sëriñ ñu ngi lay ziar bu baax a baax di lay ziar bu baax di nuyu seen rak bu baax bi ngeen àndal di sëriñ Mouhamadou Kandji général di ko ziar di nuyu tàggkat Seydina Muhammad yi ngeen àndal yëpp di leen ziar bu baax di nuyu ki nga xamante ne nii moom moo fi ñëw indi fi délégation bi tedd bi muy monsieur Cheikh Kane Diop jóge ba Kër Cheikh ak guddi gi yëpp mu bàyyi yitteem yëpp wallahi lazim man wala du kenn ci mouvement bi bu ko yëgal bés bi moom moo woo Mouhamed ne ko dinaa ñëw ci bés bi te incha allah damay intégré ci mouvement bi chaque fin du mois bu jotee damay cotiser wallahi lazim moo ko wax mi ngi nii kon kan ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm di la sant bu baax ci teewaay ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu suñ kilifa yi suñ mag yu baax yi toog fii ñoom Modou Faye ñoom Issa Faye ñoom Asmalik Thiam ñoom Rawaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar waa mouvement bi yëpp ak jigéen ñi vraiment seen taxawaay rafet na jigéen ñi depuis biñ taxawalee mbir mi ba tey kenn toogul yéen a ngi si waañ bi yéen a ngi dem di dégg lépp lu taaral jotaay bi donc yal na yàlla fay leen di nuyu suñu yaay tedd yu baax yi teew suñ ci jiitalee suñu yaay Aïda Diop suñu yaay mère Koti ak suñu yaay Cekk Diop mu yóbbaale suñu yaay yi toog yëpp ñu ngi leen di ñaanal yaay yal na yàlla guddal seen fan yal na yàlla guddal seen fan bàyyi leen fi ba ngeen fekkee njëriñu njaboot gi yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam je pense que ni kaddu yi kaddu cant la rek di nuyu itam ki nga xamante ni moom mooy imam Dia jógee ba Ndayaan nekk wóllëre Omar bi mu yëgee bés bi moom it mun a da ciy teew kon imam ñu ngi lay ziar ñu ngi lay dalal jàmm bu baax a baax di ñaan yàlla fay la di nuyu itam daayira Moutahabina Fillah bu lycée d'enseignement général ñi ngi fi teew ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm waa Kër Cheikh ñoom itam depuis sa suba ñu ngi fi ñoom Fatou Thiam ak ñi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal jàmm ak di leen sant bu baax ci taxawaay bi gis nañ taxawaay bi ngeen taxaw ci bés bi yal na yàlla fay leen di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Mor Mbaye Al Amin di xaritu Serigne As Kandji Mor Mbaye ñu ngi lay ziar donc ñun fépp fu ñu dem rek fu mu gis moom Serigne As day ñëw ndeysaan yal na yàlla fay leen ànd bi yal na yàlla dëgëral ko jigéen ñi mouvement bi nag dañ leen di beral cant beral leen nuyoo parce que vraiment ay jàmbaar ngeen depuis bi affaire yi biñ ko jàppee ba léegi kenn toogatul ñoom Ndeye Diagne ñoom Khadikan ñoom ñëpp ak ñu ko àndal ñëpp vraiment sonnoon nañ ci ak tàngoor bi depuis affaire yi presque une semaine avant ñoom ñu ngi ci kon nag yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel seen ay sëy si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa GIE Daral ci jiitalu suñu yaay Mbène Dia ak ñi mu àndal ñëpp gis nañ taxawaay bi ak seen ay bleu macha allah yàlla xam naa da ngeen maa copier mais yàlla dimbali leen bu baax a baax ak waa GIE Sopp na bi ñoom merton seen mbootaay bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar je pense que loolu rek moom moo nekkoon kàddu yi ñu ngi sant waa koñ bi yëpp bàyyiwuñu kenn wallahi lazim suñu mënoon a tudd ñëpp dañ leen di tudd benn par benn mais ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal yal na yàlla taxawu leen nuyu waa axlu café gi ñoom Paa bi Diouf ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax donc je pense que loolu rek moom moo nekkoon kàddu yi di leen ziar di leen baaloo ak bu baax a baax donc di leen wax ni sëñ As ndamoon nañ la bu baax a baax wallahi lazim li nga defoon si laylatul xadr bi bu pratiquement li Idi wax rek ñëpp daanu je pense que ni buñ dégloo rek tey incha allah ñu ñëpp dinañ daanu di nuyu sëñ Habib baax a baax incha allah ki nga xamante ne moom moo jiite mouvement pour le développement et l'entraide entre defar suñu gox mi ngi ñuy toog muy monsieur Cheikh Kane Diop Cheikh Kane ñu ngi lay ziar vraiment amuñ sa fay dégg nañ lool teraanga yi ñëw na vraiment ak yitte ji nga bàyyi lépp sa yitte yëpp nga ñëw toog fii ak bokk na ak ñun yal na yàlla fay la
donc loolu rek moom moo nekkoon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel jullit ñëpp ci weeru wu tedd wii ñu génn di weeru koor di ñaan yàlla lépp luñ ci jaamu yàlla rek yàlla na ko yàlla na yàlla na koor gi yóbbaale lépp luy jafe-jafe te yàlla ñot ji ñu tawfiix ak taysiir bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa ne kàddu yi dañ koo ñemewut a bañ a jël rek ndax lu munul ñàkk faaw mu am waaye idée li mu wax sax daf koo xamul am kàddu bu am solo bu mu wax mu ne soppee sëñ As Habib moo jiite loolu sëñ As lii muy def moom wóor na ko ne ko man la yàlla dogal ma njëkk ko génne dëkk bi mu dem waxtaan ji ci beneen dëkk muy Ndakaar ba yàlla dogal muy génn réew mi di ko defi fa tabarakallahu muy mu bàyyi sama diggante ak moom te bañ koy defee ak léegi amuñ ci rëccu jigéenu wuñ ba tax na lépp lu ñu am wala lu ñu xam ne ci diine la jëm ñu jox ko ko toog nekki taalibe muy ku ko mate di suñu kilifa di suñu bàyyi fa tabarakallahu lépp lu waroon góor gi moom mu taxaw féete ko fa rek ba lépp woyof yàlla na yàlla guddal soo fa naa ne man bu ma la naw du ma la def kilifa te naw naa la wax dëgg yàlla loolu nag taxawaay la farlu la te nag yaakaar naa ne njaarit gii bëri woo fi bañ a def ñëpp say soppele te kenn waralu ko yonent bi rek moo ko waral ndax nit ñi am nañ fulla am nañ fayda soo leen mën ta wax luñ dégg duñ la dégg kon nag yàlla yàlla gën a yaatal xam-xam bi te leeral làmmiñ bi te def ci yow fasaaxa bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ la bu baax di la ziyaar xam nga kilifa yi xam nga seen wàcc waaye muy xadara buñ jugee nga teg ko seen loxo duñ lim xanaa rek di nuyu kilifa yi fi teew ak yi fi teew te mënuñ suñu leen a ñàkk tudd ku ci mel ni imaam suñu bàyyi jàpp seen gis naa fi léegi rakkam maam Thierno Seen di suñu maam ñu tëjul ko maam Thierno Kañ radiyallahu anhu ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jox ko nuyu bu baax suñu bàyyi àndal ak caam fa tabarakallahu ñun bi ñuy ñëw fii lañ ko fekk taba tey ñu ngi toog di ñu gunge rek yàlla nga ko yàgg ànd ak ñun bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ bàyyi Sërif Sarr léegi la fi jugee waaye nag di nuyu bu baax suñu bàyyi Momadou Kan mi ngi nii toog tabarakallah suñu bàyyi Momadou Kan moom it mi ngi nii toog ba tey ànd ak ñun ci jotaay bi te ku ne xam na ne coono yi bari na buñ nuyoo ñooñu rek nuyu bu baax kilifa yi ma dendal sëñ Mor Baay mi ngi nii al amin toog nga xam ne moom fu sëñ As war a takk yonent bi moom moo koy wéttali seen seet di nuyu bu baax imaam Ousseynou Dia di nit ku baax te dal waaye di ko fees jël ci xam-xam muy li ñu xam lool imaam ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu nag suñu xaritu bopp muy Cheikh Kane Diop bii moom moo ma soppal boppam man ma raw ko lool ñu soppante rek te yàlla tax ñëw na ba sama kër Dakar fekk ma yend ak ma te xam naa ne jotam may ko
amul lenn lu muy def wala mu koy doxal te woowu ma wax ci ak ma loolu yëg-yëg la bu ko neexoon du ko def waaye man it wóor na ko ne bëriwut lu may yëkkati te woowu ma ko jëluma sama téléphone bi woo ko xam moom ndax nit ki lu mu la jox da nga ko koy jëlloo kon nag yow ak sa mbooloo mi nga àndal ñu ngi leen di ñaanal yàlla doon leen taxaw ndax njariñ li ngeen amal njariñ ñëpp gis nañ wax dëgg yàlla bu leen neexoon yàlla xiir leen ci leneen waaye li ngeen di def dafa yéeme weeru koor gi damay topp seen statut yéen ñi ma yor seen numéro waaye sama yaram sax dafay daw loolu nag incha allahu suñu borom dana leen ko fay yàlla doon leen a taxaw di nuyu tàggkat yi ci yàlla Muhammad yi di waa kër Maam Cerno Kañ bu ci jiitalee Moor Ngañ ak Idrissa sama rak sëñ Mamadou Ahmad Baro ak ñëpp rek tabarakallahu dañuy dugg Famara mu ngi nii toog ak Baye Ousseynou Meng fa tabarakallahu sëñ Moor jërëjëf kàddu yi rafet na nii la rek dara mënul sotti te yonent bi dugg ci sallallahu alayhi wa sallam dama leen di wax nag nit mënul def lu ëpp lii nit mënul def lu gën a riche lii déedéet ci kaw suuf waaw ndax yonent bi moo wax man madaxani madaxan waaxid la kaana fil janna yonent bi ne ku ma tagg benn tagg rek sa yàpp yaram araamal na safara aljana rek moo si dëkkuwaay def leen nii waay ay waay te ku bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo tagg yonent bi waaye soo mënu tagg yonent bi bëgg rek ñi tagg yonent bi bu ñuy tagg yonent bi nga jël sa alal di ca def ndax mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun waaye nag wa taksu min al anwaari man kaana aariya loolu la ma Xaaji Mansour wax nee na bëgg yonent bi mooy sécurité kon nag yonent bi moo fi nekk Seydi Xaaji Malick mi bu nit ñi mag ñi mënee toog ci waxtu wi toog di xaar bëgg yonent bi rek la te sax lamp yi leer yi leer rek ci leeru yonent bi la di nuyu waa mouvement bi yëpp nag buñ ci nuyoo Ousmane fa tabarakallahu alxaaji Rawxaan mi seen mag ak Modou Faye taalakan bi Seydina Omar Mouhamad dañuy yóbbaale ñëpp di wax seen waajur yi ñii ay nit ñu baax lañ wallahi ñii ay nit ñu baax lañ te ñu mag ñi naw lañ rawatina mag ñi nga xamante ne ñoo téye tarixa Cheikh fi di waa kër Maam Cerno Kañ waaw sama baay day waxtaan ak man tey wallahi di wax seen taxawaay ngir bëgg gi ngeen bëgg diine waaye ngir bëgg ngeen bëgg ci li ngeen nekk nit ki li nekk daf koy fonk lii rek la ku gis lii xam ne taxawaay la waaye di nuyu mboolem membre boo xamante ni mu ngi ci mouvement bi di ñaan yàlla bis bi daal yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu daje yàlla nañ ko fekkee ay at yu bare bari bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis ma romb Rawxaan mii di pour wax la seen yëg-yëg xam nga Ndakaaru day bëri ñoo xam ne buñ gisee nit dañ leen di làqatu man naan sama biir oto di dawal Rawxaan mii gis ma nekk ci embouteillage bi wallahi mu woo ma téléphone ne ma sëñ bi man de dama daa mel ni yaa may romb ma mel nii ma ne ko waaw man la de mu ne ma yaay oto bu giri bi ma ne ko man la mu ne ma dama laa gis sama ma foog na yow la may séntu ba gis na yow la moo tax ma lay woo loolu yëg-yëg la te heure boobu 7 heures jot na ma jógee wookaam di dem almadi pour xëy waaye mu jël téléphone am woo ma loolu tawfiix la tey siir Alaaji Taala mi ñëw na ba fa may liggéeyee taal machine am ñëw fekk ma fa toog ak man ñu waxtaan mu delluwaat place am te boobu bureau la te ñëw fekk ma fa Moussa fa tabarakallahu ñun bu ñu tawatee man da wax benn médecin la am moom c'est mal suñu âge bi muy Moussa bopp bi métti bu ñu dalee sax jël suñu téléphone woote waaye mu dagg bépp yitte bu mu am ñëw daw ñëw defar nañ ba mu baax fa tabarakallahu Seydina Omar mii nga xamante ne mooy rakku Seydina Ousmane bépp affiche bu ñuy dawal ci kër Maam Cerno Kañ ji Omar moo koy def bëri na bâche yoo xamante ne tey ñu ngi koy takk comme nii Taala mii moo ko fa def fa tabarakallahu def ko hadiya ak jaayante ci kër ga kon ñii ay ndaw ñu baax lañ lii ñu nekk fonk nañu ko fa tabarakallahu sëñ Cheikh di la seereel alsaan mii yéen waa mouvement bi taxawaay bi ngeen war a am ca kër ga nekkal na leen ci lépp lu sëriñ bi soxla day daw ñëw def ko fa tabarakallahu kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla
yàlla yàlla gën a yokk xam-xam bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne guddi na te Seydi Hadji Malick man mii moom lay déglu yéen ñii toog moom ngeen bëgg a déglu te bu jugee di nga xam ne jar naa déglu nag bu ñu paree rek dafa guddi ñu jox rek fa tabarakallah buñ paree dañ jox Seydina Ousseynou mi mu ñaan balaa ñaan seen Cheikh dina sànni ay kàddoom après imam mii moom la ñuy ñaan rek mu tëj jotaay bi ñaanal mbooloo mi ñu teewee ko déwén yu bari yàlla defal ñu jàmm te yàlla defal ñu sutura yàlla nañu yàlla may ñu fekk ko at yu bare bari wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tàppee ci lex yi bëti baara yu ko ne pexe lex yooyu day tàppe ci miir yi moom rasulullah ka ànd fii xaddihi ma azuhu bi jaraa mulaahiqun jubburaani wa alami maam Cheikh Alhaaji Malick doon maam Fawa Deli Diagne Ousmane Baye Serigne Babacar Baye Alhaaji Mansour Baye Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh Baye Alhaaji Abib maa ngi ñaan ko sopp Seydi Alhaaji Malick Alhaaji Malick ne di yonent Yàlla Muhammad bu musaan dox Màkka tëndu garam moom yeneen dibe da ngay def xeet bi ni mu xeeñee moom yeneen dibe moom rasulullah bu doxee 40 jours mbedd mu aw xet ga daf koy des moom yeneen tibi ku mosal nuyu bàyyi la ci sa loxo da ngay xencu xetam boobu indi sama moom yeneen tibi riixuhu laysa riixul musu yusbihu ka annama fiddatun wal xulli zil ko dañu bëti baara loo wax yeneen tibi doy na waay doy na makaange doy na ma man yeneen tibi ci sa jëmm man ci laay leeru giru gir ñaanga Medina ay nelaw ku ko sopp yow sa yàpp yaram araam na sara xëy na Badar moo fa daan xëy na Badar moo fa daan xëy na Badar Muhammad sopp yonent mi nen ñi say loxo Sidina Muhammad mboolem luy taaru ci jëmmam la ko bindee ya Rasulillah man tey ma way la Sidina Muhammad sunu jëmm yi bu nu ko bindee do dara lu dul Sidina Muhammad ñu dañu ko war a gëm di ko roy dafa guddi jàmm bu ko defee ñun ñëpp ñu toog ndax ñaan daanaka moo des gannaaw kàddu yi Seex Jóob kan mi toog Ousmane Omar puusal Omar jërë ngeen jëf yal na yàlla fay Serigne As kontaan nañu neex na am na